ngi seetaan Kër Ñaan TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam ci yoonu murid ci Sénégal ci actualité politique internationale ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan lépp ci Kër Ñaan TV ci lay xewee ay reportage ay édition spéciale niki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal Kër Ñaan TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon. yàlla moom luy ay meloom. dangay gëm dëggal na ko am na te moo fi jiitu ñëpp ak lépp te moo fi mujj amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ku wuute ak lépp la te amul soxla ci dara ku doy la walis ñëpp te kenn mënta dem ak boppam te yàlla ànd kenn la ku am lu ñaari ku sori nga mel la wala ay nit ak jëfam ak mel waaw kàttan la te dara ak mu nam mel la te mu bëgg dana ko def dana mu ko bëggee te amee amul lenn lu koy tënk ci benn mbir mu bëgg a def ku am xam-xam la ku am xam-xam la ku am xam-xam la kuy dund la kuy dégg la kuy gis la kuy waxal amul ndey amul baay amul doom amul soxna si doon naak lépp luy leen ci moom laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. ndegam mel yi mooy lu war ci moom lan mooy lu jomb ci moom. safaana bii ma la wax. lu jomb mooy lan. mooy lu mënta am. ndax yàlla am na dara luy war a gar ci moom ci jëf. déedéet. bind gi mu bind mbindee bi xanaa kon lu war. déedéet dafa dagan ci moom rek. lu dagan mooy lan. mooy lu mën a amal man koo ñàkkal. lan mooy lu dagan ci jëf. lu dagan mooy lan. mooy lu mën a amal man koo ñàkkal. mooy loo xam def ga ak bàyyi ga mooy loo xam def ga ak bàyyi ga koo def am ci tuyaaba koo def du ci am bàkkaar. ñaareel ba mooy lan. islam. lan mooy lislaam. mooy ne la war a jaamu yàlla jënd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer ci sunna. lu ci jëkk. lan mooy lihsaan. mooy ne la war a jaamu mooy bàyyi xel yàlla ci lépp te xam ne boo gis rek mu lay gis. lu topp ci gëm yàlla. gëm malaaka. malaaka mooy lan. ay jaam nañu yàlla sàkk. lan mooy seeni melo. duñu lekk duñu naan duñu gaanuwaay duñu xayta lu yàlla def lu ñu def duñu góor duñu jigéen ci leeru yàlla leen bindee sàbbal seen borom mooy seen naan sellal màgg yàlla mooy seen lekk am na ñoom nag ñoo xam ne faaw da ngay biir seen tur gëm leen. ñooñu ñum. mooy Jibril mooy wàllu wax ju bi ak Mikaayil mooy wàllu taw bi ak Israfil mooy buftu bi ak Asraayil mooy wàllu ruu yi ak Raqib ak Atiid ñi bind jëf jaam yi ak Ridwaan mi bëgg nekk aljanna ak Maalik mi bëgg nekk sawara ak Munkar ak Nakiir ñi xel nit ci bàmmeel ñoom nag nuruñ jinde ba malaaka. malaaka yi ndax xamees nañu ñaata la. seeni lim de yàlla rek ko xam. yonent yi lan mooy lu nu war ci ñoom. da nga dëggal te gëm ne yàlla leen yónni. yonent yi ndax daanañ tawat. waaw lépp luy daana leen dal lu mel ni sibbiru ak yu mel ni moom ba mu des lu mel ni siti ak gaana ak lépp li waral kenn di leen mën a jege. yonent yi nga tudd fii ak seeni melo bëggoon naa xam kuy ab yonent dëgg-dëgg. ab yonent day nit lay doon góor lay doon góor lay doon te amoon xel. yonent yi lu tax duñ mën a jàdd. yàlla leen musal. seenu musal day lu war wala day lu dagan. dafa war. lu ko waral. gannaaw ñoo ñu wan aw yoon jub rek lañu mën a def. lu topp ci gëm yàlla ak yonent yi ak malaaka yi jàllee ak téere yi ak yonent yi lu ci topp gëm bis penc bi. gëm bis penc bi ak yamu làmbo mooy lu mel ni dee ak dekki ak pangama ak wàccu téere ak balaasa ak siraat ak romb ga ak pesi jëf yi ak dexu kawsara ga ak ràmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbugal ma ak aljana ak sawara. lu ci topp. gëm dogal yi. ab dogal mooy lan. mooy lépp lu man de am nga gëm yàllaa ko dogal muy lu neex baa muy lu naqari. dogal bu neex mooy lan. mooy yiw yi juddoo ci topp yàlla ci sunna. dogal bu naqari nag. mooy mbugal mi juddoo ci mooy yàlla ak topp bidaa. ginnaaw lépp lu am yàlla xanaa ko nit sañ naa toog rek ba mu soob yàlla mu jubal ko. loolu day mën naa waral musiba ak gàcc doy na rek nga xam ne dara mënta am baa muy bëgg am te daa soob yàlla ànd ak kàttanam ak dogalam. kon nag lan mooy lu war nit. da jéem a xam ne yàlla bëgg mu di ci góorgóorlu kem kàttanam. jéem a xam la mu tere mu di ko bàyyi kem kàttanam da ci des nag mu bàyyi ko yàlla lu ko dogal rek mu gis ko yii ma lim yëpp nag koo xam te gëm ko dana gëm lu mat a gëm wallahu taala a'lam. ngëm mooy lan. gëm ak leer ko yàlla ginde jaamu ko soob.
ngëm mënees na ndax mënees na ko teg bët. xëy na yeesu ko teg bët waaye des na ko xam ci li cër di jëf. ngëm yi gu ci gën. bokk na ci gëm bi nga xam ne foo toll nga xam ne yàlla ngi ànd ak yow. lan mooy loo xam ne mën naa waral nga am ngëm. loo bëgg sa bopp nga bëgg ko sa morom. lan mooy dëgg-dëgg sunna. mooy lépp loo xam lépp mooy. lan mooy dëgg-dëgg sunna. sunna lépp lu yonent bi. lépp yoon wax lépp loo xam ne wax na ko baa mu jëf ko baa mu saxal ko. saxal gi mooy lan. lu mu yëg te wax ci dara. mooy lu mu. yëg te wax ci dara. lu mu yëg. waaw. topp sunna la ko yombal. bàyyi mboolem bidaay. bidaa mooy lan. mooy lépp lu sosoo loo xam ne boo ko teg ci alxuraan mbaa sunna doo ko ci fekk. mbokk yi yéen a ngi seetaan Kër Ñaan TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam ci yoonu murid ci Sénégal ci actualité politique internationale ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan lépp ci Kër Ñaan TV ci lay xewee ay reportage ay émission ay édition spéciale niki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal. Kër Ñaan TV télé ngir ñëpp télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon. وسار